salaamaaleykum rahmatulah suñu mbokki internet yi safoo ak a bàyyi xel suñu télévision Rafah TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la ñoo am mbégte ak contentement di leen présenter cette émission bi nga xam ne mooy li ci marché bi. système bi nag dafa changé li ci marché bi nag boo ko déggee dugg ci biir marché yi fas yéene waxtaan ak suñu yaay yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir marché bi di daan seen doole képp ku nekk ci biir marché bi di daan sa doole rek émission bi yow la concerne ki leen koy defal chaque dimanche nag muy Sokhna Khady Cisse kon sama caméraman danga may topp ma dugg ci biir. yaay booy na nga def. maa ngi fi rek. tur bi naka la. Sokhna Ami Fall. ñëw bi de amul heure ay 7 heures dañ koy ñëw dañuy ñëw 8 heures 5 heures sax léeg-léeg dañ koy xaw ma 5 heures dañ koy ñëw. lan ak lan ngay jaay. maa ngi yëngu fi ñu toll ci détax ji ak gerte. ndax bàyyi woo ca kër ga ku la mën a aw si njaay mi wala yow yaa préféré rek ñëw di jaayal sa bopp. waaw maa préféré rek ñëw di jaayal sama bopp yor sama njaboot rek bëgg lu ma leen di jàppale. sans départ boo yoree sa xaalis da ngay jënd boo yoru xaalis ñu jox la boo jaayee fay. waaw soxna si jant ak ngërëm ñeel na. ok jërëjëf. soxna si maa ngi lay ziare. yàlla na yàlla boole yoon ziar. tur bi naka la. Mbène Diop. soxna Mbène lan ngay jaay. man maa ngi jaay madd bu amee di jaay déem di jaay gerte gu tooy ak mango ak orange. traite bu mu taxaw rek ñu ngi si traite boobu. ban fan ngay jógee di xëy si fii ci marché bi. maa ngi jógee Ndindig Abdou Ndindig Sëñ Fallou. maanaam li ngay jaay nii bis bu demee ba nga xamante ni amatul ndaka ngay def. waaw dañuy toog di xaar beneen bu am rek. waaw ndax bu gerte amee bu jeexee ñu ngi jaay bu gerte jeexee ñu ngi jaay madd bu madd jeexee ñu ngi jaay déem bu déem jeexee ñu ngi jaay dànk. léegi yow li ngay jaay nii est-ce que amul sa doom boo xamante ni mën na la see aw wala yow yaa préféré ñëw toog fii di jaay. waaw man maa préféré ni toog fii di jaay ay xale laa yor. ñii ñu ngi jàng ñi mënuluñ seen bopp dara may nekk si marché bi di jaay lu ma am dimbali leen si. bénéfice bi nu mu demee ndax am na bénéfice wala amul bénéfice. bénéfice bi moom taxul mu bari waaye sant yàlla rek lu ñuy suturloo lu ñuy suturloo suñu njaboot waaw. waaye yéen a ngi ciy génn bu baax di ci gis seen bopp. waaw ñoo ngi si sant bu baax ndax ñu ngi si faj suñuy soxla ma wax dëgg yàlla. cant ak ngërëm ñeel na la. waaw jërëjëf. tur bi naka la. Koso Ndoy. fan ngay jógee di xëy si fii. man maa ngi jógee Ngiraaneen côté ñaari pon. ban heure ngay xëy si fii ak ban heure ngay wàcc. ay 9 heures rek lay xëy si. papa lan ak lan ngay jaay. man de yii ma tiim nii laay jaay ay bisaab solom ay buy ak déem bi ñuy jaay yooyu ak yooyu daal mooy sama jaay. waaw. da ngay jaay en gros ak en détail. waaw dañuy jaay en gros léeg-léeg ak di détail waaw. naka bénéfice bi naka la def mbaa baax na wala. bénéfice bi tuuti rek xam nga bénéfice bi léegi moom bëreetul noonu wax dëgg yàlla. papa gis nañ ne xaw ngaa jëm mag tuuti ndax yow amoo doom ji la awu wala yaa préféré ñëw jaayal sa bopp. waaw maa préféré ñëw jaayal sama bopp am naa doom de wax dëgg yàlla moom it mi ngi yëngu ci leneen waaye nag man maay ñëw di jaay fii Diop daal ma rek maa préféré ñëw fii di liggéey ndax liggéey moom wàccut kenn. waaye li ngay liggéey nii ndax yaa ngi ciy am li nga xamante ni moo la gënal yaa ngi ciy faj sa ay soxla di ci dimbaleete. waaw maa ngi ciy faj sama soxla di yor ci sama kër di faj sama soxla ndànk-ndànk liggéey nag xam nga maanaam liggéey yi dañ dul yem kenn ku nekk la nga tollool rek nga nekk ca ci lool rek lañ ci nekk. léegi yi ngay jaay ni bis bu demee ba nga xamante ni amatul maanaam bareetul naka ngay def. waaw maanaam ñun dañuy def yu am rek ñu nekk ci di yëngu comme jamono yi bisaab am na sumpa ak buy ak yooyu yëpp am na ak solom ak yooyu. jaajëf papa cant ak ngërëm ñeel na la. amiin ñoo ngi leen di jaajëfal yéen. papa maa ngi lay ziare bu baax. maa ngi lay doon ziare bu baax a baax. tur bi naka la. Aliou Badara Diop Touba. papa Aliou lan ngay jaay ci marché bi. xanaa gerte gu wow ak gerte gu tooy. loolu rek ngay jaay. waaw ndax loolu rek moo am fi mu ne nii lépp la ñuy jaay waaye période yi ñu toll loolu rek moo am. papa bëggoon nañoo xam ban heure ngay xëy si booy ñëw ci marché bi. bu ñu noddee fay daal bu ñu jullee ba fajar ba pare moom la ñuy ñëw jënd bagage fii ci pàkk bi sottiwaat fii di détaillé waat. fan ngay jógee. xanaa booru Asalem Touba. njaayam gerte gi ndax yaa ngi ciy gis sa bopp wala bénéfice bi bari na.
xanaa ne fortaat sant yàlla bu baax rek bu ñu ko jëndee 325 jaayee pot juróom-ñaar fukk kilo juróom-ñaar fukk wala jaayee pot 275. waaye gis nga ne sa transport ak yooyu lépp mi ngi ciy génn daal. waaw léeg-léeg ñu am pertement waaye léeg-léeg ñu am dara tuut. ban yéen jafe-jafe ngeen am ci marché bi. marché bi am nañ ci jafe-jafe léeg-léeg ñu jaay jaral léeg-léeg duñ jaay jaral léeg-léeg tamit maanaam ay coono daal ñu jànkuwante ko ay coono waaye nag jàmm ak salaam daal am na wax dëgg yàlla. papa gis nañ ne ins bi yaa ngi xaw a jëm mag ndax yow amoo doom bu la mën a aw si njaay mi wala yow yaa préféré ñëw toog di jaayal sa bopp. ñoom daam nan ko waaye nag ñoom dañuy jóg ko daanu nag ñii dañuy jàng ñii di liggéey sa amagun bas buñ mën a taxawee bu baax baax. papa ndax policiers yi des fois duñ leen sonal wala ju leen di sonal ci wàllum impôt yi ak yooyu noonu. fii moom wax dëgg yàlla moom loolu defagul na ko moom waaw dafa am ay gox yoo xam ne dafa am ay waruwaay pour jànkuwanteeg police am gox yoo xam ne du am loolu ndax noonu luwaay yi ñu war a jaar ba du jànkuwante ñoom xam nañ ko ci la ñuy jaar ba su jaarul nu ñu jànkuwantoo yow. papa cant ak ngërëm ñeel na la ñu ngi lay jaajëfal bu baax. yal na yàlla nangu si yaay. Awa Ndiaye. soxna Awa lan ngay jaay. bagage bu ñëw syndicat rek ñu ngi yëngu muy gerte muy màdd muy di tax muy diem muy orange lu ñëw rek ñu ngi yëngu. bëggoon nañoo xam fan ngay jógee ñëw xëy si fii. Daamaat. ban heure ngay xëy si ak ban heure ngay wàcc. suba gi rek ma yeewoo rek ba ndékki ba pare. lan ngay jaay fi ñu toll nii. orange ak gerte. gerte gi fan la toolu ins bi ndax am na bénéfice wala. bénéfice bi moom bëriwul moom ñuy takkale rek waaye bénéfice bi moom bëriwul moom. te yow yaa préféré jaay wala am nga ay doom yu la mën a aw si njaay mi wala yooyu. am naa doom na waaye liggéey rek nit moom day liggéey rek moom ndax lu la waaye di jox rek booy liggéey mi di ci dool day gën a baax rek moo tax. si ñu ngi lay jaajëfal. jaa ngeen jëf mbokk yi seen émission li ci marché bi la woon ngeen ci doon ànd ak seen mbokk seen xarit Sokhna Khady Cisse kon nag seen émission li ci marché bi ñoo ngi leen jox dig dajee beneen dimanche incha allah jaa ngeen jëf. Amen.